Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu jëwriñu kër gi nag yéen ñi xam yéen a jëwriñu kër gi ci turu jëwriñu kër gi Sëñ Fallu Fall jëwriñu Sëñ Fallu Fall di nuyu rakkam yu tëdd yi di joxe baat boo xam ne daa bëgg rek moom nu jotliwaat ko rek ba mu gën a yaatu lool yéen ñi xam ne daal lu ngeen dégg ñëpp di ko jëwriñ ju baax ji di Sëñ Mbàkke moom Sëñ Abdou Latif Baay Faal boobu ànd ak noonu dafa yónni waatam kenn ci meññetam mii di Sëñ Abdou Mbàkke yónni kàddu yoo xam ne daa bëgg rek moom nu doyal koo yaatal daa bëgg baatum ndigal boobu suñu joxoon daal ñëpp gën ko sàmm mbooloo mi na gën a néew ci dajaloo gi te ni bàyyi xel tam yii masque yi takk suñuy bakkan ak gaa yi ni sol lépp kenn ku ne na ko jéem ndigal moom saa soo ko jéem man ko rek boo ko jéem nag mu sukkandikoo la dem loolu lañ bëggoon soñ war moom ndaw li léegi la egsi mooy Cheikh Abdou Mbacke moom moo ne suñu Mbàkke suñu bee ko yónni ma jóg wéer rek ma fi barab ci jëriñ ci la ko yónni woon jëriñ joxaat baat bii bëgg nag nu àggal ko ba ca jëriñ ju mag yi moom ndax daa def bunt bi kër si mbëndaminta kon nag yéen ñi xam nag yéen jëriñ kër gi na ngeen jot loolu te jot ko mbooloo ñu ne Tuubaa ak Mbàkke ci daal ñoo ci raw ni ñëwee ci ndog yi na gën a yaraax te ku egseeti nuyoo ba noppi dellu nag ba diir bi ñu ko waxee jàll day am baatu ndigal boo xam ne soo ko déggee lu dis jëfe ko fa saasa doonte ak télé ci toppe te télé gi si ak man la lay firi yow kon nag suñ bi nee na li baatu ndigal bi mu joxoon ci liggéeyam ndog yi te nu defee ko ni mu ko bëggee dafay wéet lool naan ko dolliwaat nag ñi dem ci oto yi na néew lool oto kenn dacaa mën a ñàkk ne ndax may su ko ñàkk a wàcc mbaan aj ko kon naa nag bu ci kenn nan toog tey ci oto yi bu dikkee am nañ ñu ko seetle loolu la waxaat léegi jotaay itam nuy fexe ba muy néew ku ñëw daal andi sa liggéey te bokkoo ci ñin limoon ni ñoo aaye tey jii ci liggéey bi dellu te déglu baatu ndigal lan leen ko xam rek ñun jëf ba asamaaw suuf gënloo du tax nu am dara li jëriñ mooy baatu ndigal képp baatu ndigal ba nga jëriñ kon nag ñaa digal nañu li nu digal nag ñëpp marché ku jot ndigal nag te fexe ba kenn jotaat ci sa morom mul noonu ñaan ci liggéey bu ma sa fekkal Sëñ Tuubaa rek léegi sa bëgg yow yàlla na xam ku yaatal ndigal li daal nu ñaan suñu boom defee la ko muy sa pay waaj yow kenn ku ne na fexe rek ba jotali ko donte ñaar la donte ñett la donte fukk la fexeel ba jotali ko baat bi bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Taxa jaar ci Sëñ Mbàkke Moussa mu yebal meññetam mii di Sëñ Abdou Mbàkke mu andi ko nag ci jëriñ Sëñ Modou Fall ji bëgg moom ma xam ay kilifa ba def mu seen jëwrin mu tàmbalee ko jëm ju mag ñi nga xam ne nag lu lox moo tax di wax lu mu def moo tax di ko def di sëñ sa jëm Fall Seera Fall sëñ sa jëmb mu joxaat baat na yaatu kon nag kaddu yaa ngi nii na ci ñëpp jot rek ma jot li gi rek ma ci war waaye ci moom la bàyyi ko moom itam ci kilifaam la bàyyi ko moom itam ci kilifaam la bàyyi ko yooyu war fi lëndëm la waaye loolu wax ak yéen ci wolof lañu xam yéen ndax ay wolof yéen jërë ngi def na yaatu rek na ko mu yëpp déggandoo kenn ku ne na nga fexe donte na nga fexe soo amee mën a am ñaar bu bii sonne nga fóot ba ci des lu ñaaw di ko takk rek la loxo yi ñaaw ci gaañ itam mën nga morso mën na koo ñëwee nii ñaawee lee mën naa ñëw ami baaram waaye bu ko ñëpp xam nañ ni ndigal nañ wéy rek xam nañ ni suñu yaakaar yëpp Sëñ Tuubaa ne gaañ yi ñu takk ak masque yeeg lépp duñ koy def ngeen digale waaye seen wun ci ak wér seen wun jàmm suñ lépp daal Sëñ Tuubaa ko wàcc noo ngi yaatal loolu yi te bëgg ñëpp jot léegi ndigal laa woo ci turu Sëñ Fallu lu jëm Sëñ Mbàkke Fall ci turu Seera Fall jëni Seera Fall nag di si sa jëm Fall noo jot ndigal li mur yi noo jot ndigal loolu li mur yëpp nag na ci ñëpp jot rawatina yéen kër gi ni ma koy waxee rek yéen ñi nga xam ne lu nga jot ñëpp joti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh